noonu la demee lenn mën naa ko seede balaa ngaa mën a liggéey am xaalis wala dara faaw nga xaw a stable wala sa xel dal wala nangam wala nangam. wala sa fit toog. ok waaye su fekkee ni nit ñi dañuy wax ni maanaam non dañ leen di jàpp dañ leen def ni nangam yooyu da ci am maanaam soupçonné ku nu soupçonné ci dara dañ lay jàpp buñ la jàppee te li nga leen di wax convaincre leen wala wonu leen benn këyit ci laa ragal ni maanaam ci lan lay mën a tegal ay procédures yoo xam ne mën naa dem ba am dipot waaye bu fekkee ni nit simple la nii koo xam ne ku logique la ku solu léegi tey kaay ma xool dara loolu loi Amérique la gis nga booy ku si dugal sa asile tant que sa asile jeexul mu ñu laa génne dëkk bi ay non c'est ça tant que sa asile jeexul mu ñu laa wala xaalis dugalgul asile dañ ko dem dugal bu ñu yorul benn këyit si dëkk bi nañu yor seen passeport Sénégal wala ñu yor seen i këyit ñu joxoon sa camp ba loolu identification la ku si arrêté ajal say loxo bu ñu ñëwee la papier nga génne sa këyit yooyu jox leen ñu xool waaw te Chicago nañ leen dugg affaire bi du ci ñu jaar ci yoonu suuf rek képp ku nekk foofu ñëpp la ku amul kayit la loolu la nag képp ku illégal mais bu fekkee yaa ngi case ku nekk dans le système am mais nag bañ na sot tey loolu war leen bett dëkk bi nu mu mel nii yéen bu dee lii da leen a bett man bettu ma bettu kenn parce que lii it même Sénégal de Sénégal it bu fa problème yu mel ni amee ñu ramasse ay nit ñoo xam ne amuñu kayit en général bari na ñu ni delloo ñu nekk Sénégal ñu leen delloo seen réewum jàmbur moom ku fi nekk boo doxewut ni nga war a doxee wala maanaam dara laalaaliwu la li naan ñax gu tooy ñax gu wow dana rakaale gu tooy dara laalaaliwu la mën nga fi am jàmm daal ndax fi am na ñu fi am ay 20 ans te amul kayit est-ce que xam ne am na paa yoo xam ba leen joxee génnal dëkk bi léegi mën na 30 ans te ba léegi moom lay wax moo tax nag dafa mat nag di leeral ak di dalal xelu nit ñi daal waaye boo nee nii maanaam ñi seeni mbokk nekk Sénégal te nekk Atlanta wala yooyu seen xel du dal te ñoom bari nañ ñoo xam ne amuñu beneen solution bu dul nekk fii parce que xës nañoo installé wu ba pare bu dul dara am nañ ñu leen yor am nañ fu mën a dëkk am na nangam bu defee ñin seeni mbokk nekk foofu nag dañuy wëlbatikuwaat di financer xaalis di leen yónnee ngir ñu muuf dellu ci yeneen kii te li ñuy bañ fii rek moom la ñuy bañ fépp xëy na ni mu biree fii la birewut fépp rek mais daanaka ñooyam daal est-ce que tey xam nga ni man Chicago su ma ne ko Atlanta guddi yu toll damay génn dëkk boobu ba jamono neex xamul tax tey jii fa ngay liggéey sax mañ fa ñëw buñ fa duggee contrôlé laaj say kayit yow nga joxe ay kayit ñu xool tur ba nga enregistré sa liggéey bi nekk beneen tur mën nga si am problème ay non mën nga si am problème fii avantage bi nit ñi ñu ci bari avantage bi naam mooy nit ñi dañ lay jël sans papier sans papier mais bu dee fii New York moom gis naa liggéeykaay yi gars yi dafa dugg di contrôler kayit man sama liggéeykaay rek keroog ñoo nañ fa laaj ma samay kayit man mii sama liggéeykaay mais xam nga bu ñu la jëlee sans papier amoo maanaam bëriwul risque. bu la jëlee sans papier moom garaawul parce que waa liggéeykaay bi ñoo see des. nag waa. tax nag fii moom ñu bari moom sans papier la ñuy liggéey. mais tamit problème am na foofu xamul tax. ñoom ñëpp seen kër yi ñu bind ko 6 mois yi njëkk yi waroo liggéey vélo sax waroo kaa dawal waxuma la ko doon si dëkk bi 6 mois yi njëkk yi mu ngi seen kër ñoom ñëpp. mais am na ay délits yu yombalayal daal. waaw am na yombalayal moom. waaw xam nga oto boo ko yoree yow mi ci nekk rek du caagi neen sa sécurité la mais da nga yoraale sécurité population bi parce que ñoom dañuy traverse tali bi dañuy def nangam yu bari daf cee am nekk daal. tey mbir mi daal éviter xam nga problème bi Sénégal defu ko beneen Spanish moo ko def te mi ngi répercuté wu ci ñëpp. donc éviter mooy mais ñoom ñu xoolee foofu ba jaxasoo xam fu ñu xoolee. dañ naan ka def loolu fa mu jaar fa lay xale yi jaar loolu la ñuy wax. waaw. non contrôle bi moom mooy gën a sévère rek. day sévère jàpp ma ne nag maanaam ni ko gars yi di waxee daal il faut daal ngeen dalalaale xelu nit ñi parce que it fii ak Sénégal it. am na ku dugg fii démb ne waaye ma ne bul génn kër gi boo génn nañu jàpp man ko loolu amul. woo na fii dem ko téléphone la ma woo man ko sa jaar gi lu mu la amul boo génn kenn du jàpp boo deful dara. kenn du la jàpp nit ñaa ngi génn de man de wax dëgg yàlla maa ngi gis nit ñaa ngi génn ñoo ngi dox seen yi en tout cas gars yi ci lañ nekkoon ñoom xam na fii sax daanaka fii amul discrimination moom ku bëgg a génn na nga génn mais na nga xam fi ngay jëm na la farata daal génne loolu nañ mën a wax na farata génne nit waaw te bañ yenn tiitaange yi di nekk di tourner di xam nga ak yooyu noonu tey mooy toog si parc yi kenn xamul di wax téléphone waaw les lieux publics ak yooyu éviter ko et tout ça waaw mais ñëppay am jàmm daal daa sedd dëkk bi daa sedd booy dox nañu waxoon dëgg am na yoo xamante ni exception la dëkk bi sedd ngay dox sol sa caption jël say loxo dugal ko sa poche yooyu yëpp exception la booy dox doxal normal dem say yoon xam nga du xool ñay àndal moytu soirée yi non yii nay Souleymane Sarr nee na avocat bu baax la bëgg
google ko ci internet bi Souleymane avocat kenn ko boole kenn avocat yaa ngi wutal sa bopp lawyer to me boo ko googlee di nga ko gis dina la jox avocat yu nekk sa wet yow ba Jackson ñeme ngaa boole kenn avocat de boolewuma kenn ak avocat mais google bi ba Jackson man mii su ma jaar si yoon nga jaar nga boole ma avocat ba yàq samay kéet bu maa yow si dëkk bi du yomb dañuy man mii su ma jaar si yoon nga jaar nga boole ma mais daal encouragé leen ko boole kenn ma ne encouragé leen xale yi te dalal seen xelit encore en tout cas daal fépp fu waay nekk muy Sénégal muy fii muy feneen ba ci Guinée ba ci réew yi nga xam ne sax amul ay loi ak yooyu fépp fu waay nekk di nekk ci loo wër te nekk à tout moment mën nga am problème boo ko amul tey di nga ko am suba loolu tax na ñëpp nekk ci leen war a nekk moom muy Sénégal muy fii kuñ ci delloo it nga xam ne Sénégal fa nga juddoo fa nga màgge fa nga defee lépp it mu bañ a rëy ci yow daal comme li ngay wax nii maanaam ñu arrêté la rek nga daw def nii pour ragal dellu Sénégal wala ragal def nangam dellu Sénégal nekk jàmm moo gën nekk fii nekk ci fitna. est-ce que man daw boobu rek pel la daw boobu rek pel la peut arrêté rek daw boobu rek pel la man nga daw ñu mooy délit de fuite Chicago waaw daw boobu rek pel la délit de fuite man nga daw ñu dóor la bon def la nangam mais daal man daal li ma féetewoo man nga xam ne moom laa bëgg a féetewoo ci lépp mooy dalal xelu ñëpp di leen wax ni fépp yàlla nga fa yàlla ji nekk Sénégal moo nekk fii moo nekk fee moo nekk fii nit it fépp foo nekk sa xel dalut ngay dem di nëbbutoo ko defi yëf mënoo dox sa yitte man damay ragal ni jéem a wut beneen solution moo gën moom bu fekkee da ngay génn Atlanta baax na su fekkee da ngay dem Sénégal baax na su fekkee da ngay dem foo mën a dem daal baax na waaye jàmm daal ak freedom daal ñu baree bari moo leen indi fii kon boo fi ñëwee amoo ko loo fi def dafa fa dar de waaw ku ko fi mënta am nag nan dellu Sénégal ñun ñëpp ñun ñu ko fi mënta am ne loolu la bu ma demee ba mu wóor ma ni maanaam mënumaa génn mënumaa dox sama yitte mënumaa def dara nekk di nëbbutoo ko def yëpp du ma ko def moom yitte bu ma am dinaa ko doxee lu ma dab ci yoon wi it ma xam ne dab na ma rek waaye Sénégal am na fu ñuy daan taxaw di wër liggéey man su ma nekk Atlanta naa moytu foofu xam nga fan la mooy fu ñu jàppee woon Sénégal bi temps yële passé fan la mu tudd mooy fu ñuy taxaw rek di wër liggéey dafa bari fii ay liggéey yu nit ñi wute liggéey mais daal en tout cas non am na fu ñuy taxaw foo xam ay maçon ay menuisier yeeg maçon yeeg ñëpp fa la ñuy taxaw nu mu tudd yàlla xam na ne xaw ma ko fii parce que nag nit ñi nag fii nag am na beneen kii bu fi am boo xam ne moom la nit ñi def fii nit ñi daanaka ñoom génnuñu daal maanaam wër liggéey bi xam dëppoo daal lañ nga moytu xam dëppoo ko ñuy taxaw nañ nga moytu su ma ne Atlanta naa moytu xam dëppoo ñu ci baree bari génnuñu quoi ñoom ñoo ngi toog fi ñu toog xam nga am ñu leen di lijjantil ay kii ñuy wut fenn déposé parce que liggéey am na fi moom dëgg yàlla liggéey am na fi mais daal li am solo ba am solo moom mooy na nit ñi na seen xel dal xam ni it képp ku nekk ci li nga war a nekk ak foo mën a nekk ci àdduna di nga am jàmm boo amul jàmm it lu dal ci sa kawit mooy liy dale fépp rek mooy ndogalu yàlla liy dale fépp. tey bul dem am na suñu benn grand boo xamante ne Atlanta go am na ëpp lépp 25 ans xaar ma yëgal nga déglu conseil bi joxe di nga ko déglu bu baax a baax déglu ko. waaw noonu baax xaar ma yëgal ko grand Fala Dieye xaaral grand Fala ngi nii moom lu ma la si wax tag ko téere na dëkkam la ëppal na 25 ans. bismillah Chicago. waaw grand Fala ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay nuyu ah. ñu ngi lay ziar bu baax a baax. bi ngay wax maa ngi woon si show bi ba pare naa donc Chicago. suñu devoir la ñun tey. en tant que ancien. ñu mel nii bu am waratuñu noppi. déedéet. parce que xam nga lu tax. rakk yow ñun ngay jàppale. xam nga ñun ay at ci ginnaaw. am na lu ñu amoon. mais tey avec développement wu réseaux sociaux yi. yow tey ñun nga jàppale ñun ngay defal suñu liggéey yow ñun ngay jàppale xam nga xale yi yaa bokk ak ñoom génération yaa bokk ak ñoom niveau yaa mën a defanteex ñoom mais ñun mënuñu ko dëgg la li ñu tënk dafa bëri njaboot donc bu ñuy wax c'est-à-dire que dinañ répéter mais li ñuy répétition bu am njariñ la pour wane ne rek booyi que ne bu nekk wéetuñu ci affaire bi donc process la am nañ fi ay mag am nañ fi ay mbokk parce que tey képp ku nekk ci camp bi nga génn am na ku la jàppale léegi rek yéen a ngi wax affaire u booy bii jëkk ne dafa am benn mineur bu soxla ku ko sponsorisé pour mu génn xam nga donc ñëpp siy jàpp
mais lenn rek bon sponsoriser mineur dina xaw a compliqué tuuti rek compliqué na compliqué wul parce que dañ lay parce que xale boobu dañ bëgg bu dès que mu génn rek ñu defar ay process am mu commencé dem jàngi xale boobu warul toog tey si kër dafa war a jàngi donc képp koo xam ne que ne jàppale nga ko joxe sa adresse bu ñëwee da nga war a accompagner xale bi donc bu egsee rek ba def pepe woogam yooyu yëpp directement dafa war a dem jàngi ji parce que moom am na ñaari yoon yu mu mën a toppa am na ñaari yoon yoo xam ne que ne mu ngi ci kanamam yoo xam ne mën na ci jaar dina am looya dina am procédure comme ñëpp léegi nag pour booy bi dugg léegi de wax ci affaire Atlanta bi